ñu xamné ñoñu ñu ngi taka sen ndiga pour sonal nguur gi christage nguur gi pour isi fitna ci rew mi kena ci ñom nak Madi Jobarteh la mom bokk na ci ñu nga xamné bëgg nañu tar rew mi nit la ko xamné fitna la bëgg isi ci rew mi fi ñepp dañ ko wara baay xel man musuma tuga taxaw ci platform pour wax affaire am mom mune civil society la bokk waye civil society bo xamné yow tal rek nga nekk ci dekk bi fum dem ci plateforme pour tal dekk bi nek té journaliste yam ñu ko jox plateforme ku ko dimbalé dimbalé lo rew mom dina ko wax personnel ku nga xamné dimbalé nga ko dimbalé lo rew té suma nguur gi ñom dem yoré taxaw ci affaire am fokk ñu sétal affaire am bu baaxa baaxa biko rew mi nak du mëna doxé non duñ sét ku nga xamné ngay ta rew mi ñu bayla fofu non lolu bon ay ci mo di mo wallahi sey no plata ñu ne ati ñam da tay amna lu bari lu nga xamné muñel nañ ko nit ñi xamné ne lu ñoo def jaadu wut xamné lu ñoo def andul ak yoon andul ak loi way president dafa topa loi way keneen tam dafa do topa loi lota man la ñu ngi wax